mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi may seetaan di ñaan ci yéen solution waaye nan laa war a doxale ndax problème bi may wax tiis na ma metti na te secret bu ma garder la te bëgg naa koo partager ndax xajatuma wala xajatu sax ci sama xol ndaxte dama nekkoon ak sama meilleur ami yal na ko yàlla yërëm ñu ànd maag moom ànd bu yàgg a yàgg mu nekkoon ak copain wam ñoom ñaar ñu dund 4 ans bi ñu dundee 4 ans nag copain bi ñun ñu ngi ko foogoon géer ndax njaay la sant waaye ndekete copain bi meilleur ami papaam lañ ko tuddee te papaam xër gu mu xër ci meilleur amiem bi moo tax mu tuddee ko doom ba may ko sant ci njaay jooju moo nekk ci carte d'identité muy génn ak moom pendant 4 ans ñu daal di dënmal li nga xam ne mooy projet de mariage ci noonu avant projet bi di am ci lañ découvrir man ak sama meilleur ami que ni copain bi muy génnal bëggante ak moom 4 ans ñeeño la waaye ñun defuñu ko problème waaye xam nañu ci côté waajur dina dëgër ndax papam bëggul ñeeño bi mu ñëwee di ñaan si nag ci lañ ko xamal ni ko duñ ko may jabar ndax ñeeño la sama meilleur ami di fight ak moom di jéem a xeex ak ay waajuram ngir sëy boobu rek am ndax xamul kenn ku dul moom ci la dëgër ne ak ay waajuram ba mu jaraloon ko sax mu génn këram ñëw sama kër bi papam xamee ni mi ngi perte doom ak yaayam ci lañ boole li leen neex ak li leen naqari may ko mu sëy waaye ci sëy boobu de dafa am lu tiis lu ci làqu ndax ki nga xam ni moo di copain bi ndekete moom ngeen baal ma ci kàddu gi dafa yomb maanaam du yëg boppam bi mu sëy nag ci kër gi war a tëdd comme ni ñuy def rek bu nit takkee jabar seen première nuit de noces ci la ko xamalee ni ko li tax mu jóge Italie ñëw mooy def na foofu ay analyse def na ay examen def na lépp lum ci waroon def ci wàllu médecin waaye dañ ko xamal ni ko ni lii bi feebaram boobu di télé bi da koo judduwaale maanaam kenn mënu ko faj moo tax mu ñëw Sénégal ngir xoolaat li fi maam yi bàyyi woon ak li nga xam ne moom la famille di topp waaye ñoom it de diir bi mu fi toogee ba léegi amul benn résultat ci fajam mu xamal ni jabaram que ni moom espoir am jeex na ci ak wéram kon lii daf ko dal à vie ci la ko xamalee ni ko takk naa la ndax effort yi nga def waaye takk naa la ngir suturaan sama bopp waaye man de wax dëgg fa nekk yàlla mënuluma la dara ndax fonctionné wu sama meilleur ami bi topp li nga xam ne moo di bëgg-bëggam ak bañ lu ko gaañ ndax ku xam seen diggante xam ni ku ko bëggoon la mu di ko muñoon loolu ndax ku ne xam ne ni boo demee nuit de noces li ñu baaxoo ñun sénégalais yi maam yi bàyyi ko fi mu daan dox mooy dañ lay laaj sër maanaam sër bi nga xam ne moom nga nekkoon ak sa borom kër bi mu ñibbisee affaire yooyu jur ay polémique ku nekk naan du am ndaw parce que dafa fàkkoo ndaw réglé wul dafa të ndax dafa të ay waajuram ba sëy wax yi nekk yu ñaaw ci biir kër gi vexé woon tamit ay parents ndax ñoom ñëpp a ngi xaar ci moom sër bi mu defee loolu parce que mat na 2 semaines yoo xam ni andiwul résultat te jëkkër ji moom tamit sori na ci moom sori boo xam ni bëggul ko xas jabaram ci la ko woowee proposé ko lenn li nag mooy lan comme que man fonctionné wu ma nekkuma góor sama meilleur ami bi rek moom moo xam ni man nekkuma góor te pour setal sa der
ak tamit ba pare dolli sama bopp sutura lenn laa lay ñaan ci kaw suuf te moom laa lay mësa ñaan ci kaw suuf ndax dootuma la ñaan leneen mu ni ko muy lan mu ni ko sër boobu ñu lay laaj il est temps nga génne ko wan ko say mbokk ak say bàjjan ci la ko xamalee ni ko ci ban anam laa ko war a mën a génne ndax yow doo góor mu ni ko dama bëgg kii di sama meilleur ami nga seq ko ak moom ngir jox leen résultat te gëm naa ni lii yi ñu ñett rek lay yam ndax bu ko sekkee ak yow fii ba àdduna tukki du génn ci gémmiñam te man mii tamit xam naa ni du génn ci sama gémmiñ yow it di nga sàmm sutura ba du génn sa gémmiñ moom it affaire bi choqué ko parce que kii di meilleur ami bi mu ko bëgg a tëddloo ñoom ñaar xamante nañ nekk nañ ay xarit ndax yóbbante bu mu ko mësaana yóbbante ci loxo kooku lay jaar suñ mësaana am problème ñoom ñaar moo koy defar gàkk-gàkk mësaana am seen diggante moo koy lijjanti moom xam na ko bu baax a baax moom it mu ni ko loolu dina impossible may ma temps ma xalaat ci ginnaaw noonu nag ci la daldi ñëw ci man xamal ma secret boobu ko borom këram wax ak li nga xam ne moom la ko tegal ci table bi maanaam comme solution man tey en tant que meilleur ami mu wax ma ko ma amoon réaction bu garaaw ndax je me dis nan nga mën a bëggee sa soxna ba di ko booleeg sa meilleur ami muy nekk ak moom ak ku xam góor tey ni mu fiiree est-ce que war naa jël jabar ji nga xam ne dafa sacrifié wu ngir moom bàyyi famem ngir moom mu koy boole ak beneen góor man nag bi ma ko waxee baat bi ma ko tontu mooy leen li mu la def gëm naa ni bu bëggoon du doxalee nii mu doxale ci la ma tontoo ni ma bëgg na te li mu def sax man bëggee laa ko considéré ndax bëgg na maa siggi sama famille waaye tamit man tamit bëgg naa ba lii ko dal ba kenn du ko xam ndax bis bu ko nit ñi xamee gàccaam la man dinaa weer boppam te tamit dina weer borom këram ci noonu la ma xamal ni ma soutenir ma rek ma def loolu ma ni ko magum jëmm nga waaye bu doon man duma ko accepter ndaxte lu ne gis nañ ko Sénégal njëkkewoo ko fi te doo ko fi mujj ci noonu nag ci la ma wax ni man naa ko soutenir rek mu def loolu bi ma ko xoolee ak xam gi ma ko xam je sais que ni man jël na décision bi parce que je le connais très bien ci noonu nag ci la boole li ko neex ak li ko naqari dem séq ko ak meilleur ami jëkkëram yàlla def mu nekk xale bu ndaw nag famem kontaan lool ay mbokki jëkkëram fier ci moom lool mu nekk jour boo xam ne du ko fàtte ba keroog muy dee waaye man bi ma ñëwee tëdd tegi fekk ko mu tëdd li nit ñi di kontaan man am naa lu ma metti te man xam gi ma ko xam naa ni am na lu ko metti waaye mi ngi daw sutura ngir kenn bañ a xamal jëkkëram waaye tamit mi ngi dawal compréhension pour wan ni famille moom nit ku réglé la mu nekk fa di feete bi ñëpp ñibbee dafa toog ci kaw lal bi jooy yoo xam ne mësu ko jooy ni def na li muy def waaye mi ngi soog a am lu ko metti parce que bu toogee
image yi nga xam ne moom la nekkoon ak meilleur ami wu jëkkëram day ñëw ci boppam mu nekk moment bu difficile waaye malgré loolu lépp tamit amoon na soutien jëkkëram ndax mi ngi ko doon soutenir ba nga xamul sax danga naan dafa ragal jabaram ginnaaw bi soutien boobu amee ba ñu passé bés boobu ndekete bi mu tëddee ak meilleur ami jëkkëram da cee jógaale mooy maanaam da ci jële ëmb ndax après tëdd bi dafa feebloon nekk beneen nit toog na lu mat 2 semaines soog a dem hôpital bi mu demee ci lañ ko xamal dafa ëmb mu wax ko jëkkëram am benn côté contentement waaye am beneen côté am lu ko métti ndax nee nga ko kii nga ëmb du sama deret te bu yàlla doon maye sama deret lay doon mais mënuma ko ci ëmb bi nag ci lañ woowee meilleur ameem bu góor bi nga xam moom la ko sekkalool wax ko nouvelle bi moom it am na lu ko metti waaye bëgg na sang sutura xaritam te bëgg na ko féete fi mu ko mës a féete muy meilleur ameem ñoom ñett nag ñu toog ñu ne ñoo ñett ñii ko xam nañ ko gas ba suul ko ci jour boobu la leen xamal leen ni ko sama meilleur ami man xam na ko ñoom it ñu nangul ko ni war nañ ko koo may fekk ngeen di ànd du benn at te du ñaari at ci leen dinañu boole li leen neex ak leen nakari topp ay visitam na mu waree teg ko loxo na mu waree waaye tamit soutenir ko comme si que jëkkëram jooju moo ko jur ñu ñett ñëpp nag ñu taxaw avoué ni que ni sunu biir lay yem ci noonu lañuy dem xam gi ma ko xam naa ni ni nga ko ëmbee neexu ko ndax xol bu metti la ëmbee ak ay frisson ak ay xalaat yu méttee métti ndax daf ma daan xamal ni su tëddee du mën a nelaw image yu mu tëddee woon ak góor ki day ñëw te dafa mel ni tëdd bi mu doon tëdd moom comme genre viol la def ci moom ndax du dañ ci boppam heure bu ne hôpital médecin yi ni ko nga stressé wu teewul mu boole li ko neex ak li ko naqari te ëmb bi waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam bi yàlla defee mu nekk ci 9 mois war a accoucher bés bu ma dul fàtte bés bu ma tiis waaye bés bu ma méttee métti ndax jour bi nga xam ne ci lay accoucher ci la ñàkk bakkanam ci accouchement bi waaye kii di xale bi nag mucc na mu nekk lu metti lu am commencement te amul fin ndax ku ma waxoon man ak moom dinañ séparé wu duma ko gëm bi ñu woowee jëkkëram xamal ko ni ko jabaram mucc na am na contentement ndax laaju sax xale bi waaye mi ngi laaj état santé jabaram bi mu ñëwee nag ci hôpital bi tasanteeg justement moom ci porte bi ñuy dugg si ci lañ dajee ak doomu baayam mu xamal nañu ko soxnaam bi muy accouché xale bi judd na ci jàmm ak salaam waaye moom dafa mujj ñàkk bakkanam jour boobu laa gis jëkkëram jooy ba saalit jour bu laa gis nit ku mu mësta gis bi boobu comportement waaye man it nekk na jour boo xam ne duma ko fàtte ba keroog may dee ndax daf ma nax ba dem te waxuma lépp ndax waxate wuñu woon lii man ak moom ndax njàmbaarte gi ma xamoon ci moom pour man dina fayit ba génn ci waaye dafa di fekk ëmb boo ëmb ak stress ak métit boo xam ne mënoo koo wax yaay mënoo ko wax papa xañ na loolu moo fees ci xolam te
fettalu fees tuuru. bi loolu amee ci récupéré sunu doom defar sama mère ami fas yéene ko jébbal sunu borom. bañ ko jébbalee sunu borom nag ñu ngi wéy di garder li nga xam ne moo di secret bi te instant bii ñu toll xale bi am na 2 ans mère ami papaam mi ngi dund papaam mi ngi dund man xaritu yaayam maa ngi nii di dund. waaye est-ce que jotul tey xale bi ñu xamal kuy papaam vrai ndax loolu tey soo ko xamalee kan kii vrai papaam est-ce que duñu xaawi sutura papaam ndax li ko dal mi ngi wéy di ko dal ba léegi nii. waaye tamit secret boobu buñ ko waxee est-ce que duñu trahir confiance ki nga xam ne moo fi nekkoon te nekkatu fi. ma leen di laaj yéen ñi may seetaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may déglu est-ce que c'est le bon moment wax xale bi ni ko kii du sa papa wala est-ce que jotul tey jii nii ñu xamal ñaari famille yépp que xale bi diw mooy papaam ndaxte àdduna dafa gudd tànk te xale bi day màgg. li nekk sama xol nag fees na boo xam ne mënatuma ko denc ndax duma nelaw affaire bi day ñëw ci man tout le temps xale bi mënuma ko sax xool 5 minutes yu mat. ma leen di laaj yéen ngeen jox ma solution. ma leen di laaj yéen nan laa war a mën a comporter woo ndax instant bi soxla naa ko ma jàppale ndax sama xel jaxasoo na lool sama bopp tëju na lool ndax secret bii nii daf ma tere lekk tere ma naan tere ma sax dem ci samay nit dafa mel ni dafa nekk sama bopp bi ba fépp fu ma dem daf may topp. donc nag li tax ma ñëw toog fii di wax solution laa bëgg te solution rek laay wër képp ku ci am solution lillaahi wa rasul na ma ko bàyyi ci commentaire bi wala nga partager ko sa nit ba ma am solution ndax soxla naa ko. di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni ka lu waay di dugg na doon lu leer waaye tamit am na dëgg yoo xam ne baaxul day stressé nit sama sañoon lii day feeñ man ba ma am conscience tranquille ndax bu dëgg dee def dëgg rek sama conscience tranquille. jërë ngeen jëf di ñaan solution te di ko sàkku ci yéen. àddina ak ay jafe-jafe ñoo ànd waaye jafe-jafe boo gis am na ay solution ñëwal fii nga xamante ni moom mooy Ano Sénégal une toute nouvelle émission de Univers Info TV ngeen wax li nga xamante ni mooy seen ay jafe-jafe moo xam lu jëm seen wàllum sëy la moo xam lu jëm seen wàllum relation wala boog vie sociale wala liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey ak jafe-jafe bu mu mënti doon fii ngeen ko mën a waxee ñu fajal leen ko jox leen ay conseils dans les commentaires wala bokk ay messages yu am solo ngeen mën ci régler seen ay problème te kenn du leen xamal dara ndax c'est une émission 100% anonyme seen kàddu du feeñ ndax dañ koy flouter seen kanam du feeñ ndax dañ koy flouter ngeen wax seen problème ñu daal di leen koy jàllaleen sur Univers Info TV ngeen am solution at numéro baa ngi noonu appelez au 77 468 54 52 wala boog WhatsApp au 77 468 54 52 Ano Sénégal sur Univers Info TV.